أسير مع الأبرار نسير وزناني هناك أسير مع الأبرار نسير حول مسير يسير بي الجسر الذي غالني إلى كريم علي معروم يسير شكري بأقلامي وقلبي وجسدي لمن كان لي بالجود وهو شكور نصوري وتأييدي ويسير الردى من الواسع الوهاب فهو النسير أميري لدى سيري والمكسير. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد سيد الأولين والآخرين وعلى آله وصحابته أجمعين ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi seetaan yëpp résumé bii nga xamante ne mi ngi jóge fii ci waa daaira Taysirul Asir di fondation Khadimul Rasul of Michigan nekk fii ci Detroit Michigan ñu fas leen a indil nag incha allah niñ ko gisee nii màggal gi nga xamante ne moo amoon fii ci Touba Detroit ci atum 2011 daje woon ak bisub dimanche di 23 janvier niñ ko xamee nag màggalu Touba di loo xamante ne Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba mi sos yoonu murit moo ko njëkk a wooteel boppam njëkk caa def ay bernde ci loxo boppam santaane it saabu bis bi ñëwatee képp koo xamante ne am mbégam sa mbég la nga santale ko sunu borom ci bis bii nga xamante ne mooy fukki fan ak juróom-ñett ci weeru safar ñu gën koo xam ci weeru diggi bis boobu nag li waral sant gi di liggéey bii nga xamante ne liggéeyal na ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam te defoon ko muy tukki bi mu tukki woon ci géej gi bi mu ci jógee ba ñibbi si fii nga xamante ne mooy Sénégal gi mu jóge woon nga xamante ne ci la ko suñu borom wax ne nag ginnaaw liggéey bi mat na léegi ak fay rek a des coono yoo xamante ne daanañ ko teg ci bis boobu nga xamante ne coono yuñ ko mas a teg su bis bi ñëwee coono yi da yokkuwaat bi liggéey bi jeexee it noonu nii la xéewal ya di yokkoo ci bis boobu saa bu nekk ni mu ko waxee ne ci xéewal yooyu nga xamante ne suñu borom defal na ko ci ginnaaw liggéeyam boobu rabixtu rabahan lam yakku qattu misluhu bi fadli alladi kawni habiban lahu stahar mu ne tonowu loo xamante ne day keneen du ko amaat sama ginnaaw te maa ngi ko amee ci ngëneelul muhammadu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam moom nga xamante ne feeñ na di ab soppe ci man mu waxit ne rabaxiya fi ixdaami xayril wara bada wa fi kulli shahrin saydu ribxi wa fi safar tonowu li ma amee ci liggéey bi ma doon liggéeyal ngën ji mbindeef sallallahu alayhi wa sallam day lu feeñ la ci képp koo xamante ne ak texee ngi ci moom feeñ googu nag xéewal yooyu day yokk ci weer wu jot waaye rawatina weer wii nga xamante ne mooy weeru safar su Serigne Touba nag ku ne xam na ne sant googu tàmbalil na ko boppam di ko def ci loxo boppam ba nga xamante ne nee na moom ci jëmmi boppam ji rek lottu na ci def ko ba tax mu sant képp koo xamante ne mbégam sa mbég la bu bis bi ñëwatee nga sant le ko ci sunu borom ni mu waxee ne chakaruhu kulliya lakin qad ajas an dhukrihi waliya waadahu najas li umri idamatu shukuri wanqaada lil amnu min ashakuri ni mu bëgg nag ñu santale ko yàlla ci bis bii nag mooy ni nga xamante ne noonu la diglee woon rek ñu koy defee gàmm di màggal juddug yonente bi sallallahu alayhi wa sallam noonu yet incha allah lañ ko defee fii ci Detroit Michigan tàmbalee ko ci nii ñu ko gisee ci njàngum alquran mi muy loo xamante ne xew-xew yëpp moom lañ koy ubbee di loo xamante ne it Serigne Touba mi nga xamante ne moo sos yoonu murit
loolu daa bokkoon ci li nga xamante ne alalam la woon mu moom ko bokk ci li nga xamante ne ci la jeexale ak dundam ndax bi ñëpp di wut lu ñu denc it moom alxuraan nee na la jëloon denc ko bi ñëpp di wut ku ñu àndal ci seenub tukki it alxuraan la jëloon moom ànd ak moom ci tukkeem boobu ni mu ko waxee ne rafiqi kitaabullahi wal mustafa nabi wa ashaabahu fil bahri hiina adooru bi may dem ci géej gi di tukki day téere bi yàlla bi laa àndaloon muy alxuraan ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak waa ahlu badar kanzil kitaab wal xadiisu wal adab laa jamcu fiddatin wala jamcu sahab samay magasin li ma ciy denc mooy alxuraan ak addis ak xam-xamu adab waaye du ma ca dajale xaalis wala wurus wala jamaa kon buñ dee màggal tàmbalee alxuraan it loolu day wane bëgguk Serigne Touba ci lañ tàmbalee nii ñu ko gisee nag bi nga xamante ne xëy nañ ci lañ tàmbali njàngum alxuraan mi ba takkusaan jot biñ ci noppee it jàng ci ay kaamil yu takku ci lañ daal di jublu ci li nga xamante ne mooy njàngum xasida mi niñ ko gisee it njàngum xasida mi nga xamante ne mooy mbindum Serigne Touba mi di li ëpp ci lim doon liggéeyal boromam foofu ca géej ga ndax bu ñu xoolee ci mawaahibu day wax ne salaatu sitta bi matxi sitta taatihi batta maa tisaa moom day dundam gi da koo xaajale woon ñaari xaaj juróom-benni weer yi mu di ci julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci ay xasida yoo xam ne da koy bind juróom-benn yi ci des mu di ci def ay amdaax di ay xasida yoo xamante ne da ko ci tagg kon dafa mel ni am at boo ci jëlee ñaari juróom-benni weer day jeex kon li ëpp ca liggéey boobee daa mel ni am mbindam la woon mbind moomu nag ñu koy jàng ci wàllu durus di ko jàng ci wàllu rajas di ko jàng ci wàllu kuréel muy mbooloo niñ ko gisee nii it noonu la amee ci programme màggal gi am na fa njàngum rajas ki ko njëkk a tàmbali di Fallou Ndiaye xasida biñ ci noppee it ci la Serigne Abdoulahi Sarr jël daal di ñëw ci xasida yi nga xamante ne moom it Serigne Touba da koo def ngir ñu di ko jàng ci ay njàng yu neex bi sëñ Abdoulahi Sarr noppee it ci la kuréelu Michigan jàng biñ noppee it ci la waxtaan wi nga xamante ne dañ koy def ngir leeralal waa dëkk bi ci li ñuy def ci seenu langue muy wàllu anglais ci la ci maam Thierno Sow ubbil maam Thierno Ndiaye moom it mu def fa waxtaan wu ama am solo def ko ci al islam ginnaaw bi nga xamante ne jóge nañ ci waxtaan yooyu it ci lañ dalal nag gan ñi ndax ku ne xam na ne màggalu Touba bernde la ba buñ demee ci dëkk bu sell ba it noonee la fay amee ci mbooloo mi ñuy wax Rawdu Rayaahin ak comité bi yor wàllu organisation màggal gi ni ñuy teeroo gan ñi di jóge ci ay maanaam bërëb yu wuute ci ay këri diine ñenn ñi di jóge ci ay institut ñenn ñi di jóge sax ci ay gouvernement yoo xamante ne dañ leen fay yebal noonu it la amee fii niñ ko gisee nii bi ñu dalalee gan ñi it jël nañ fa kàddu ka jëkk a jël kàddu nag di Serigne Lamtooro si teewaloon fi xadaratu tijaniya bi nekk fii di ko xamante ne moom it ci jóge ci waa kër Serigne Abdoul Aziz si di ku baax koo xamante ne moom it nii la ko yàgg a defee ci suñu xew-xew yi bi mu noppee it Serigne Gaye jël na fa kàddu wax ci turu imam Abdoul Ahad Mbacké bi Serigne Gaye noppee it maam Samba Cissé jël na fa kàddu wax ci turu mag ñi nga xamante ne ñooy magi waa dëkk bii di Touba Detroit bi mu noppee it Abdoulahi Ndaw di imaamu waa Anarbor jël na fa kàddu moom it bi mu noppee al Xuseynu Ba teewaloon fa waa Ansaaru Diin di waa kër Cheikh al Islam Ibrahima Niass bi mu noppee itam imam Ishaq Mohamed di imaamu Masjid Salaam di jumaa ji nekk ci Fenkal jël na fa kàddu moom it bi mu noppee Souleymane Diop jël na fa kàddu ci turu association sénégalais bu Michigan bi mu noppee it Sirma Sidibé jël na fa kàddu ci waa association malien yi bi mu noppee Bene Doumbia jël na fa kàddu ci waa mbooloom ivoirien yi nga xam ne ñoo nekk fii bi mu noppee Serigne Fallou Sylla nag topp ci jëwriñi daayira bi jël na fa kàddu moom it wax ci sant mbooloo mi ak soññu leen bi mu noppee ci la suñu imam jël di Cheikh Abdoul Ahad Mbacké moom it tëj jotaay boobu yi noonu niñ ko gisee nii nag bi nga xamante ne ci la gan ñi jeexale ci la njàngum xasida mi ñëwaat biñ ci noppee it ci la Cheikh Abdoul Ahad Mbacké def aw waxtaan ci yoonu murit ak ki ko sos di Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu taala anhu
أنا منه منزلا صلاة تقي سوء حيث أسير على من بي قد جاء أنا منه منزلا صلاة تقي سوء حيث أسير إن من عبد الله فاق كل من أبدى ويبدي خالق الزمن Celebrating the Grand Magal of Touba, the Foundation Hadim Soul of Michigan. Thank all of you for being here today. We thank those that have previously been here for their continuous support, and we welcome those who are new. Based on sincere and good relationship bonds and mutual understanding that could also create the necessary condition for us to live in peace regardless of race, ethnicity, social background, or religion difference. fa tabarakallahu ñu ngi jël ci suñu nuyoo teg ko ci loxol imam bi toog suñu wet mu jot wisaare ko ci njaboot gi ñu fi fekk yépp yàlla baaxee ñu ci kattanam ñu ñëw fi bërki démb tombeek suñu bésu bopp defe naa su ma nee suñu bésu bopp la war nañ ko mën a nangu
xanaa rek muy mbég ci ñun di ci wuutu nag suñu mag fa tabarakallahu mooy Sidi Ahmed si bi nekk fii ci Washington nga xam ne bu ñu ñëwee ñun fii ci dëkk bi tànkam la ñuy doxee làmmiñam la ñuy waxee taala wa barakaatu. ñoo ngi nuyu suñ kilifa yu tedd yi nga xam ne ñoo nekk ci jataay bi di ci teg ak cant sëriñ Lam Tooro si di ko sant ci kàddu yu rafet yi ci turu sëriñ Abdou Lahad Mbacke mi nga xamee ne mooy njiitul mbooloo dañu bëgg am tuuti rek lu ñu bëgg a yëgal mbokk taalibe yi ak suñu mbokk jullit yi fi nekk dañu taxawal benn instance fii pour magu daayira bi xale yi dañ ñoo sas parce que dañ ñu wax ni ñu grand daal da ngeen di toog bu xew amee rek ngeen ñëw solu toog mais niñ ko gisee daal mooy dañoo bëgg léegi lu ñuy defati ak lu ñuy dox ak lu ñuy wax ngeen joxe ci seen xalaat li sëriñ bi wax sànq wa'tasimu bi hablillahi jamian wala tafarraqu ngooy leen ci buumu yàlla gi yéen ñëpp te bañ a tàqalikoo bu ñu ci ngooyee ñun ñëpp rek su boobaa màggal gi daal dinay yegg fa mu war a bëgg wax rek mooy maa ngi ñëw ci lu nga xam ne ñun ñëpp ñoo ko bokk mooy ñun niñ gisee islaam rek mooy islaam mooy garab gi sëñ Tuuba banqaas la ci garab gi Maam Alaaji Malik banqaas la ci garab gi Cheikh al Islam banqaas la ci garab gi bu ñu roosee xob yi du sotti bu ñu roosee branche yi du sotti roose garab gi mooy tax banqaas yi ak xob yi naat rahiman wa maw'ila wa thannaytu anna alhamda lillahi daiman wa ma laysa mabdu'an bihi ajzamu al'ala wa sannaytu sallallahu rabbi ala ar-rida محمد للمهدى إلى الناس مرسلا وعترته ثم الصحابة ثم من تلاهم على الإحسان بالخير وبلا وبعد فسلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته. kàddu nuyoo rek lay doon au nom de Moussa Ndiaye ak bureau association sénégalaise yëpp ñi ngi nuyu ñëpp di sant di gërëm. wax ji nag du gudd ñu ngi jégal bu baax ak yéen ci kàddu yi parce que préparé wuñu ko tey ñaan yàlla liggéey yi ñu fi liggéey ak journée bi li ñu fi def yëpp yàlla nañu ko yàlla fay ci borom bés bi. Asalaamaaleykum. Ici pour représenter l'association malienne au Michigan et effectivement on a beaucoup de gens qui ont assisté au Mangal mais moi personnellement c'est ma première fois. Je vous remercie d'ailleurs de savoir qu'il y avait le mandat. Je remercie Allah subhanahu wa ta'ala qui nous a donné l'opportunité de se retrouver ici ce soir. On remercie une fois de plus. On remercie Dieu. Aujourd'hui, je suis très fier. Ça fait ma 3e fois que je participe dans ça. Et je suis fier de toutes les organisations qui se sont passées. Assalamu alaikum wa rahmatullah taala wa barakatuh. Sëñ bi ñu ngi lay siyaare di siyaare mbokku taalibe yi mbokku jullit yi ak mbokku dëkkandoo yi ak xarit yi ak am di jàmm yi. xam naa li ñuy njëkk a tàmbalee mooy dañuy wax ñaari kàddu ci français pour suñu mbokk yi nga xam ni dañoo jox ay kàddu ci français. ni ko mbokk yi waxee rek noonu rek la demee bis bi bisub cant la te cant dafa bokk ci jaamu yàlla yi nga xam ne yi gën a kawe la ndax suñ borom da ko fonk di ci soññe. nii la ko sëriñ bi digle woon rek noonu rek lañ ko defee jàng alquran jàng xasida
fàttaliku sëriñ bi loolu rek la wax ne mooy màggal gi ñoo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di ñaan sunu borom defal ñu tawféex ak mucc. kon lii nga xamante ne mooy résumé bi ñu jeexale ko it nag ci ay sant yoo xamante ne day jëm ci mbooleem ñi nekk ci dëkk bi tàmbalee ko ci bureau bii nga xamante ne mooy bureau fondation Khadimou Rassoul of Michigan nekk fii ci dëkk bi nga xamante ne noonu lañ doon waajale bis bi mu desee ay weer di daje di def ay réunion ngir bis bii nga xamante ne mooy màggalu Touba. naka noonu itam waa organisation ñoom bi nga xamante ne màggal gi jub si na it noonu lañ amee ay waajtaay yu ñuy def ngir lépp lu jëm ci wàllu bernde yi ci suñu mbokki soxna yi ak jëmmi commission bi nga xamante ne ñooy taxaw liggéey boobu taxaw rek ci bernde yooyu lépp mat. ku ne xam na ne màggalu Touba bernde da cee bokk. Cheikh Saliou Mbacké nafaana allahu bi barakaatihi amin daf daan wax ne màggal gi moom nañ koy tàmbalee ci njàngum alquran ak it li nga xamante ne mooy njàngum xasida ak bernde loolu nag mooy lii ñu gis rek ci suñu mbokk yi nga xamante ne ñooy waa organisation nga xamante ne ñooy taxaw ci liggéey bi te tàmbali ko balaa bés bee ñëw ak bu weesoo ba lépp loo xamante ne mooy wàllu xéewal yi ci waxtu yi ko nit ñi soxla ñu di ci jot. naka noonu yeneen commission yi itam noonu lañ amee ay liggéey ci bis bi di commission culturelle bi nga xamante ne lépp lu ñuy def ci bis bi ci lu jëm ci wàllu diine ñoom ñoo koy def programme ñooy tënk programme yooyu ni muy demee ak commission bi nga xamante ne mooy commission accueil di dalal gan ñi ak commission bi nga xamante ne mooy commission waa administratif ak secrétaire général di benn commission nga xamante ne ñoom ñoo yore wàllu renouveler carte yi ndax ku ne xam na ne carte de membre yi day jeex ci bisu màggal gi ñu war a amaat yeneen yu bees yuy firndeel ne ci mbooloo mi nga bokk ak commission bi nga xamante ne saabu bis bi jàllee li ñu fi doon def lépp boo ñëwutoon it ñoo la koy wan mu mel ni yaa ngi fa teewoon muy commission bi ñuy wax audio vidéo nga xamante ne ñoo leen di indil image yi nga xamante ne moom la ñuy gis ak itam yeneen commission yi nga xamante ne yëpp tudd ñu leen lu mel ni waa commission collecte nga xam ne xéewal yi nga xamante ne mbokki taalibe yi dañ koy joxe ci bis bi ñoom bu desee ay weer ñooy dem di ko jëli commission information nga xamante ne ñooy fexe ba ñëpp yëg bis bi ak fiñ koy defee ak nooy def ba ñëw ca ak commission bi nga xamante ne mooy commission sociale ak mbooleem commission yi nga xamante ne tudd ñu leen te ñu nekk fii ci dëkk bi noonu lañ taxawee ci bis bi ngir lépp jaar aw yoon. xam naa sant leen sax ñoom guddal ay wax la waaye ñi ngi ci sant seen bopp ndax Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba radiallahu anhu ci waxam jam waxoon daan ne waqdi hawaïja alladina daamu fi xidmati wa hablahum maaraamu loolu ko sax ci di ko liggéeyal da nga koy gis saa bu nekk ci sa bopp noonu it la ko waxee ci bisu màggal gi fu fi ñaar dende kii di ko fonk kii di ko ñàkk a fonk du dañ mukk ki koy fonk di gis lu muy tane ki ko dut fonk mu waxit ne lépp lu ci waay def ren day bu déwénee da nga ci def lu ko ëpp kon nag loolu mooy bis bii nga xamante ne moom mooy bisub sant mooy bisub jaamu yàlla di bis boo xamante ne Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba moo ko njëkk a taxawal woo taalibeem yépp ak jullit ñi ñu di ci jàpp dox gii nag muy amit ku ne day gis ne rek jëfi sëriñ bi la ndax ni mu waxee woon ne xéewal yi moom suñ boroom jox na ko ci weer wu nekk waaye wa fii kulli shahrin saydu ribhi wa fii safar bu weeru safar ñëwee day dolliku loolu rek moo waral dolliku gi ak it la alquran waxoon ne la in zakatum la asidannakum su ngeen santee ma dolli leen te lii lépp ak sant yàlla rek la ila